yëkkati na coow li kay mooy ndax élection législative yi dina am ci réewum Sénégal Tribune yéen kaay ne laaj bu jara samp ngoogu de te dafa mel ni réew mi nag daanaka kenn sampu ko laaj bi mooy ndax élection yi ci weeru suliet gii dana am ci réew mi Tribune daal di dama tey jii nii daañu addu de ci maître Abdoulaye Tine la nga xam ne defoon na ko contre état du Sénégal mu jëm nag ci parrainage bi nga xam ne maître Abdoulaye Tine dafa kalaame nguurug Sénégal ne lii ñu def di segg nit yi jaarul ci dëgg jaarul ci yoon tey jii ëttu attekaay bu kawe bi tey nag lay addu ci boobu le dossier yéene kaay bi ne ma te buñ toppee yoon rek droit wax ko nag te bañ cee am génn nag parparloo wax ko nag ci sañ-sañu ki yoon dëgg-dëgg parrainage bi dañ koy invalider te parrainage bi nag bu ñu ko invalider mooy gaay nga xam ne najoon nañ leen ci parrainage ba seeni liste day bokkaat waaye yow seggukaay bu amatul te gaay yi wax nañ ñuy bokk ci élection yi ba nuppi mbaa duñu dàq nag législative yi maître Abdoulaye Tine ci yéene kaay bi ne ñi ngi déglu de ñu ngi ubbi suñuy gët nag di xool ba xam tey ji ëttu attekaay bi lan lay daal di dogal ci lii ndax nag Sénégal saa si tembe mi ngi dund jamono joo xam ne mësu koo dund ci caxatee ay càttu réew ma ko droit am waaye tam caxatee démocratie am surtout aanema loo ci mënti déggit lii conseil constitutionnel def mës naa am ci réewum Sénégal atub 2014 fàttaliku leen ni ci boobu la jamono moom Augustin Tine ci boppam moo sàkk woon ci cour d'appel bu Ndakaaru ngir ñu nag invalider liste proportionnelle bu ànd defar Thiès far cour ba nag daal di invalider ñaari liste yépp ëttu attekaay bu kawe ba ci boppam moo xam le ni proportionnel ba baaxul daal di bàyyi beneen liste ba nag mu daal di jàll te lii yéene kaay bi ne ma 2014 la woon Tribune yéene kaay ne ma en tout cas Macky Sall lii de la bëgg dund la waa Yewwi Askan Wi yéene kaayub dee média bi ne ma moo taxit ni ki démb gaa yi nag mobiliser nañu ba maar day taali lenn rek moo doon moo d'ordre bi lenn dong Macky Sall arrêteel l'info yéene kaay ne ma ni ki démb am nag signal bu fort boo xam ni waa Yewwi Askan Wi day jébbal nañ ko président Macky Sall Direct News ne ma démb mani la place de l'Obélisque dafa ñuul kukku ak i nit gaa yépp nag dem wuy ji waa l'opposition bi yéene kaay bi ne ma Yewwi Askan Wi ak i alliés yu opposition bi ni ki démb daal def nañu démonstration de force sa place de la nation gaa yi nag jori xeer président Macky Sall ba maar day taali kub nguuram Sud Quotidien daal di may xamal ne ay missile kay la gaa yi yëkkati nag daal di koy jor président Macky Sall ni ki démb ci seen manifestation bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko Ousmane Sonko daal di xamle ni Sénégal nag dafa nekk ci danger te Macky Sall dong képp kese moo ko daal di waral Barthélémy Dias ne élection yi nag duñu ko amal xalaatuñu ko amal ci réewum Sénégal te Yewwi Askan Wi bokkul ci yile élection ay dem Mbodj daal di xamle ci yéene kaay bi ne tey jii nag lii wane na ni Sénégal askanam ñooy dogal Khalifa Babacar Sall daal di koy feelu daal di koy xamal ne suñu liste nationale dafay bokk te Ousmane Sonko mooy suñu tête de liste Macky Sall na ko xamee noonu Déthié Fall daal di xamal président Macky Sall ne ko mu bëgg koog mu bañ ko moo ci am Yewwi Askan Wi day bokk ci les élections te liste yëpp ay jàll ci élections yi Dame Mbodj ne bu dee président Macky Sall day bëgg na jeexal mandaam bii ci jàmm jeexalee ko ci xel mu dal te ànd ko teey na bàyyi Yewwi Askan Wi bokk ci les élections su ko deful élection du am ci réew mi te musiba dana ko dal moom président Macky Sall Direct News daal di dama rassemblement démb bi dey gaa yëpp wuy si opposition bi Barthélémy Dias xupp fa président Macky Sall ba maar day taali Ahmed Aïdara daal di xamle ni rapport de force rek jaayante doole ak président Macky Sall daal fi lañ toll 24 heures yéene kaay daal di may xamal ni àllarbay mer ba futtu la jëmale ci président Macky Sall Moussa Tine moom daal di tuumaal conseil constitutionnel xamle ni saa bu coowu élection amee ci réew mi conseil constitutionnel moo mës a nekk ci ginnaaw nañ xoolaat seen bopp l'exclusive yéene kaay ne ma ni ki démb opposition bi day mobiliser nañu waaye nag menacé nañu ba mar day taali critique yéene kaay ne ma ni ki démb day rassembler nañu waaye nag coow la mooy lan moo ca topp lan la ñuy tënk gars yi dañuy dem ci élection wala lan liste yi dañ koy soppi wala lan le vrai journal ne en tout cas ni ki démb gars yi dañ ne ñu tàmbali nañu seeni campagne électorale daal di xamal président Macky Sall ne ko nag na leer ñetteel bi mandat moom da nga koy dégg rek doo ko am ci réew mi quotidien ne ma boobule waxtu gars yi fare nguur gi day neeñu dañuy amaluk manifester àllarba ji ñoom it gars yi nag fas yéene ñoom it war seen doole opposition bi 24 heures yéene kaay ne ma bataille bu manipulation bi de moom moo daal di dikkati rek wax nañ fi contre manifestation ni ki démb amul ay opposant yoo xam ne dañu leen jàppee ay nitu fitna boobu it jàllul manifester gi am na ay bus yoo xam ne waroon nañ ñëw Dakar ñu refoulé leen jàllul ndax manifester gi fees na dell ay conférence de presse ay vidéo ay éléments sonores yoo xam ne lu ne wax nañ ko ci ngir daal di gàntal nit yi ñëw nañ ca place de la nation démb ñu ànd ak Macky Sall nag lu ne def nañ ko ngir gàntal nag pexey l'opposition bi réew mi ko dijee ne ma beneen gàntal la ngi nii de àllarba ak jàmm waa majorité bi daañu amal ñoom it seen rassemblement l'évidence yéen kaay ne ma ni ki démb nag li leen naqari ci réew mi yëpp la gaa yi nag boole dëxëñ ba ci mbiru góor jigéen yi le quotidien ne mbirum góor jigéen mbaa xel mënu caa dal ndax nag nguurug Sénégal dafa daal di dàq ni ki démb la ñu doon voté ca Genève Sénégal ak Libye ci boppam ñoo nanguwul nag la nga xam ne bëggoon nañ ko def ni ki càtt ngir daal di gën a may doole góor jigéen daganal ko ci àdduna Sénégal dafa ni déddu ca daal daal di voté contre Dakar Times mel ni ku naan man moo war de dëkku Cheikh Mouhamadoul Ibrahima Maay Ñas xadimul ummati day mënul am góor jigéen yéeni kaay bi daal di dikkaat ci ku
tedd ki mu wooye le missionnaire ka nga xam ni mi ngi dox ci tànku baayam ba Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass xalif général des Tidiane bu Medina Baye yéeni kaay bi ne ma saa bu ñu xëyee muy gën di defi kéemaan ci kanamu sénégalais yi ci kanamu africain yi waaye tam ci kanamu àdduna wërngal këpp l'info yéeni kaay ne ma loo mën waxit bul fàtte ni tey naqar la taskatu xibaar yi xëyee ak génnu àdduna Mamadou Moustapha